xasida yi moo nu war a dàqal lépp lu ñuy lekk lu ne jàng xasida moo nu ko war a dàqal. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa maulana muhammadil makin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain wa man tabiahum bi imaanin wa islaamin wa ixsaanin ila yawmi ddin. mboolem mbokki jullit yi mboolem mbokki taalibe yi ñoo ngi am mbégte di leen nuyub islaam ni assalaamu aleykum wa rahmatullah, te di leen ziyaara te di leen ndokkeel ci weeru màgg wi nga xam ne mooy shahrullahil muharram. di am mbégte nag di nuyu bu baax ak ziyaara bu baax ñi nga xam ni ñoo ñuy topp ci suñu jotaay yi nga xam ne jotaay yu fàttalante la, jotaay jàngale la, jotaay xam-xam la ci suñu seen bi ñu tuddee ëttub xam-xam, muy seen boo xam ne li ko tax a jóg muy tisaara njàngalem lislaam waaye tisaara njàngalem cheikhul xadim cheikhuna radiyallahu taala anhu wa arda. tey nag ñu ñëwaat ci beneen jotaay boo xam ni dañuy ñëw ci njàngalem Sëriñ Tuubaa, ci njàngale moo xam ni ci ak mujjum daan na ko jàngale, daan ko jaaree ci yoonu tomb ci suuf di ci jàngal ay mag yoo xam ni xëy na boobu ci ay at ak seeni tolluwaay weesu woon na ci ñiy jëlaat ay aliwo ba gàddoor ay téere dem ci daara ya, waaye sëriñ bi ci façon boobu mu jàngal leen ba ñu doon ay borom xam-xam ñoo xam ni xamee nañ ci njàngale moomu loo xam ne ci leen defar seen adduna defar ci seen alaxira. sëriñ bi radiyallahu taala anhu bokk na ci leen daan jàngale, daan ko dénkaane te it muy loo xam ni baax nañu koy fàttali ko waxtu wu ne, ndax dafa nekk ay ndénkaan yoo xam ne dañoo làmboo ay njariñ, làmboo ay orientation yoo xam ni nit ki bu ko toppee mën na cee yëwénal dundug addunaam, waaye mën na cee liggéeyal alaxiraam bu ëllëgee bu delloo ci boromam subhanahu wa taala fekk topp googu mu doon topp njàngale moom mooy jural ko aw yiw boo xam ne mën na kaa jariñoo foofu. sëriñ bi bokk na ci njàngale yi mu daan jàngale, daan na wax naan nit ki saa su jigee ngir liggéeyal boromam subhanahu wa taala seetaan daf koy xool ba ci yàgg mën na ko yow de mën ngaa dem, ndax amul wenn yoon woo xam ne mën naa caa jaar ba yegg ci yow. waaye nag saa su nit ki jógee ngir liggéeyal bànneexu bakkanam seetaan da koy xool ba ci yàgg ne ko yow de sama xel dal na ci yow, ndax amul kenn koo xam ne ñëw na ngir da jéem a bokk ak man yow ci cër bii nga xam ne am naa ko ci yow. waaye bu fekkente ne léegi-léegi dafay liggéeyal boromam moom nit ki, léegi-léegi muy liggéeyal bànneexam di liggéeyal bakkanam, seytaane di xeex ak moom waxtu wu ne ngir fexe ba jëlee ko ci muy liggéeyal boromam yóbbu ko ci muy liggéeyal bànneexam. kon loolu it ab dénkaani la boo xam ni lu mat a bàyyi xel la, ba waxtu wu ne nit ki bu nekkee ci lu jag muy ñaan yàlla di ko ci dëgëral, ba noppi it muy ñaan yàlla di ko muccal ci seytaane. bokk na ci njàngale moom nga xam ne sëriñ bi daan na ko jàngale jëme ko ci wàllu muñ, jëme ko ci wàllu it lewet, jëme ko ci yàlla wàllu jéggale te jëlle. daan wax naan képp koo xam ne dañu kaa tooñ mu muñ ba noppi lewet ci diggam ak ka ko tooñ, mooy fay wut suñu borom subhanahu wa taala dafay jël xéewal yi nga xam ne moo nekkoon ci aji tooñ ji daal koy jox ci yi nga xam ne moom la ñu tooñ te mu muñ te lewet ci diggam ak ka ko tooñoon. sëriñ bi daan wax naan loolu nag mooy ñàkk goo xam ne dafa jurum koom, te nee na ñàkk gi jurum koom moo gën koom moo xam ne dafay jur ak ñàkk. kon nag loolu it lu mat a bàyyi xel la, lu mat di jëfandikoo la ci jamono ji ñu toll nga xam ne jamonoy tooñante la, jamono ju jaxasoo la, jamono ju lëj la. waaye ku ci yàlla mën lu ngay muñ tey jéggale tey jëllale dee ko def, ndax loolee kat njariñ képp li lay jural. te bokk na ci njariñ yi mooy kooku la tooñ bu yàggee du desee benn xéwal, ndax heure bu ko defee yàlla jël xéwalam jam ko joxoon daal la koy jox. te it jamono ji ngay muñ it tey jëllale yàlla ngi lay defal koom moo xam ne muñ gi muñ moo la koy indil. bokk na ci njàngalem sëriñ bi daan na wax naan bërëb yi dañuy seere, maanaam bërëb yi dañuy seere jëf yi nga xam ne doomu aadama dañu koy jëf ci bërëb yi. ne woon na képp koo xam ne dafa jëf-jëf ju baax ci bërëb bu mën di doon, bërëb ba da koy seereel jëf ju baax jëm ca def ba nopp yàlla di ko ci bindal tiyaaba ba keroog ñuy lem suuf si li fekk delluwut ginnaaw ci loolee mu nekk. waaye képp koo xam ne dafa def ab safaan ci bërëb bu mën doon, bërëb ba di ko seereel jëf ju bon jëm ca def safaan ba mu ca def ba nopp yàlla di ko ci bindal bàkkaar ba keroog ñuy lem suuf si li fekk tuubut jëf joojee nga xam ne def na ko. kon nag loolu it lu mat a bàyyi xel la, nañoo xam ne bëriwaa na ay bërëb yoo xam ni
def ci lu baax jar na lu ne, ndax seere gan lay seere ak ful ga nga xam ne yàlla dina ko yokk lu baax lañ ci def. waaye am na ci bërëb yoo xam ne am nañ war ma ci suñu borom subhanahu wa taala nga def ci lu bon dara jëgu ko dara jëru ko, ndax seere gan lay seere lu bon la nga def ci ñoom, waaye it di la jural loo xam ne mën naa yàq sa dund adduna ak alaxira. loolu yëpp kon lu mat a bàyyi xel la. sëriñ bi daan na wax naan nit ñi nekk ci àdduna di dimbale nit ñi di leen orienté ñeenti xaaj lañu. am na ci koo xam ne daf lay orienté ci àdduna, am na ci koo xam ne daf lay orienté ci jaamu yàlla, am na ci koo xam ne daf lay orienté ci xam-xam, waaye am na ci koo xam ne daf lay orienté teg la ci yoon wi nga xam ne ci nga mën a yeggee ci suñu borom subhanahu wa taala. mu ne nag ki nga xam ne moo lay tegtal di la orienté ci àdduna duwal na la ci fitna joo xam ne du jeex mukk, ndax àdduna lépp fitna la. waaye képp koo xam ne moo lay tegtal di la orienté ci jaamu yàlla yan na la coono boo xam ne du jeex mukk, ndax jaamu yàlla dafa làmboog coono, waaye bu la yàlla dee fay rek nga fàtte coono boo ci mos a daj. waaye képp koo xam ne dafa lay orienté di la tegtal ngir nga mën a am xam-xam, xamal ne kookee teg na la ci yoonu njub, yoon woo xam ne boo ci toppee di nga jarañee. waaye képp koo xam ne nag daf lay orienté di la tegtal ngir nga mën a am cër ci yàlla, na nga xam ne kooku noppal na la. loola it muy njàngale mu am solo moo xam ne jamono ji ñu toll mat na di bàyyi xel, ndax woote yi daa bëri, kenn ku nekk naan man la, kenn ku nekk naan la maa yor mbir mi, kenn ku nekk naan ñëw leen ci man. bu ko defee nag li mat a bàyyi xel, li am solo mooy nit ki di xool ki kay woo mooy kan ak ci lan la koy woo. bu ci gisee ni ab jullit war naa mën a wuyu ci loolu mu bokk ca, waaye bu ci gisee lu war ak loolu mu génn ci ba sedu ci loolu it sëriñ bi doon nañu ko dénk, daan na ko jàngale, kon nañu koy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Cheikhul Khadim bokk na ci ay njàngaleem, daan na wax naan mboolem jotaay yi am ci jamono juróom-ñaari jotaay la, juróom-ñaari jotaay yoo xam ni nit ki bu ca nekkee mën na caa gañe ñaar. ndax jotaay bi njëkk bi nit ki mën naa jotaay yoog mën naa toog ndoog koo xam ne ab waliyu la, nitu yàlla la, waaye mën naa toog ndoog koo xam ne borom xam-xam la, waaye mën naa toog ndoog koo xam ne boromum koom la, waaye mën naa toog ndoog koo xam ne ku ñàkk la, mën naa toog ndoog koo xam ne ku réer la muy amul xam-xam, waaye mën naa toog ndoog jigéen, mën naa toog ndoog xale it. waaye kenn ci ku mu ci juróom-ñaar yi ku toog ndoog ñoom faaw ñaar juddoo ci jotaay boobee. ñaar yi nga xam ne mooy juddoog ci jotaay bi nga toog ndoog ab waliyu mooy dëddu àdduna ak am barke, waaye ñaar yi juddoo ci jotaay bi nga toog ndoog borom xam-xam mooy am xam-xam bu noppi am xikma, waaye ñaar yi juddoo ci jotaay bi nga toog ndoog boromum koom mooy xir ba noppi it bëri ay xewamteef, waaye ñaar yi juddoo ci jotaay bi nga toog ndoog ku ñàkk mooy sant yàlla ak doylu. ñaar yi juddoo nag ci jotaay bi nga toog ndoog ku réer mooy fàtte ak mooy yàlla, waaye ñaar yi juddoo ci jotaay bi nga toogandoog jigéen mooy toroxtànge ak mooy yàlla, waaye ñaar yi juddoo ci jotaay bi nga toogandoog xale mooy ree ak fo. loolu it suñu jamono ji xam ngeen ne mënuñoo gis jotaay boo xam ne day weesu juróom-ñaari jotaay yi, waaye nag baax nañu xam ne ku mu ci ñun ak jotaay bu mu mën di toog ci jotaay yi xeet jamono na xool jotaay boobee ak jotaay yi sëriñ bi tudd bu mu ci doon rek na xam ne ñaar dina ci juddoo. te am na ci yoo xam ne si nag ngir nit ki am ko lu ne jar na ko ci àdduna, waaye am na ci yoo xam ne si ngir mu mucc ca lu ne it jar na ko ci àdduna, lu mu daw doyut, kon nañ cey góorgóoru bu baax. kon ñu yemale fii suñu jotaayu tey bi beneen yoon ci suñu beneen jotaay ñu daa koy yeggale. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.